أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nii leen ziyaara leen bu baax di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm incha allah kon tey ñu fas yéene dugg ci sunnay julli ci téere bi nga xam ne mooy Ibnu Ashir mu ne sunanuha ay sunnaam mooy moom julli as suuratu mooy saar wa baadal waaqiyati ci gannaaw fatiha dafa bokk ci ay turam al waaqiya moom nag daa mel dafa bind al waafiya ak donte ne sax ba tey maanaam mën na nekk loolu waaye saraa moom al waaqiya la indi muy aji fekk kon sunne ba ci njëkk mooy jàng aw saar ci gannaaw fatiha saar woowu ngay jàng gannaaw boo jàngee fatiha ba pare dafay nekk sunna maal qiyaami ànd ak taxawaay ba awalan ci ak njëlbeen bu ko defee mu bokk ci sunnay julli ba tey jàng saar woowu ab taxawaayam dafay bokk ci sunna yi bu la neexee sax mën nga cee yokk wasaaniya ak aji ñaareel ji kon dafay bokk ci sunna yi taxawaayu jàng aw saar moo xam ci rakkaab njëkk bi la moo xam ci rakkaab ñaareel ba la ndax bu dee rakkaab njëkk bi boo jàngee faatiha ba pare da ngay jàng aw saar wooyu ngay jàng sunna la ab taxawaayam sunna la rakkaab ñaareel ba it boo jàngee faatiha ba pare da ngay jàng aw saar kon saar woowe it sunna la ab taxawaayam it sunna la jahrun béral wa sirrun ak yelu bi mahallin ci ab bërëb laxumaa ñeel leen ñoom ñaar béral mooy jàng ca kaw ci foo war a jànge ca kaw ba tey day nekk sunna yelu mooy jàng ndànk foo war a jànge ndànk ba tey kon day nekk sunna moo tax mu ne bi mahallin laxumaa ci seen bërëb mooy béral dafa am foo ko war a defee yelu dafa am foo ko war a defee waaye fenn fu ne fa nga ko war a defee nga def ko fa day daal di nekk sunna boo waree jàng ci kaw day nekk sunna boo waree jàng ndànk ndànk day nekk sunna takbiiruhu aku kàbbaram illa lazi ndare ba nga xam ne taqaddama jiitu na kàbbar yi moom bu dul kàbbar ba njëkk rek day daal di nekk sunna bu dul kàbbar ba njëkk rek day daal di nekk sunna par exemple yow bi ngay sëgg da ngaa wax allahu akbar bi ngay sujjóot da ngaa wax allahu akbar bi ngay sigg da ngaa wax allahu akbar bi ngay taxaw da ngaa wax allahu akbar yooyu nga wax yépp sunna la bu njëkk ba rek moo nekkul sunna moo tax mu ne illa lazi ndara ba nga xam ne taqaddama jiitu na bu njëkk ba moom mooy kàbbaru armal waxoon nañ la farata la waaye bu dul moom rek sunna la kullu tashahhudin mu ne bépp taaya boo gis ci julli ba tey sunna la dafa am taaya ju njëkk am taaya ju mujj julli juróom yi moom bu dut suba rek dafa am ñaari taaya ju njëkk ak taaya ju mujj yépp sunna la juloosu ak toog awwalun bu aji njëkk wa saani ak aji ñaareel mu ne kon taaya ju njëkk ab jataayam day nekk sunna taaya ju mujj it ab jataayam day nekk sunna kon taaya moom ñeenti sunna mën na fa tase jëmmi taaya ci boppam bu njëkk bi ak bu mujj bi day nekk sunna muy ñaari sunna
bu njëkk bi ab jotaayam day nekk sunna bu ñaareel bi ab jotaayam day nekk sunna kon muy yeneen ñaari sunna nga xam ne foofa moom ñeenti sunna tase na fa laa ma waxuma la nga xam ne nag yaxsulu dana am li salaami ñeel sëlmal diggante bi nga xamee nag ci ngay waxee wa assalaamu aleykum moom diggante boobu ci taaya ji diggante boobu moom nekkul sunna waaye day nekk farata yaakaar naa bu ma juumut limoon na ko waaye wala waxoon nañ ko ci tasuudi si xaar mooy sëlmal asalaamaaleykum day nekk farata waaye ab jotaay mi day nekk farata kon bi nga taayaa ba war a wax asalaamaaleykum diggante boobu ngay waxee asalaamaaleykum jotaay boobu moom nekkul sunna mais farata la wa samiha allahu liman hamida ak wax samiha allahu liman hamida samiha dégg na allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne hamida ko sant na ko fi raf yi ci yëkkati ko mooy sigg rek min rukkoo yi ca rukkooam ba samiha allahu liman hamida moom it nga wax ko dafa bokk ci sunna yi dégg nga dafa bokk ci sunna yi nga wax samiha allahu liman hamida boo bu dee da ngaa sigg ci rukkoo maanaam boo rukkooxee ba siggi foofa da wax allahu akbar mais da ngay wax samiha allahu liman hamida aw radahu rotal na ko nag alfazu kenn wal imaamu ak imaam léegi nag sami allahu liman hamida moom ñaar ñoo ko war a wax mooy imaam ak kenn kuy julli boo rukkooyee ba siggi waxal sami allahu liman hamida bu la neexee sax ngay yokk ca rabbana wa lakal hamdu bu dee imaam it bu siggee day wax sami allahu liman hamida bu ko defee ña nekk ca gannaawam daal di wax rabbana wa lakal hamdu sami allahu liman hamida boobu nag sunna la daf lay leeral nag ne boo siggee ci rukkoo nga ko war a wax te ñaar ñii rekk ñoo ko war a wax muy kenn kuy julli wala ilimaan waaye bu dee dañ laa jiite moom yow sa ilimaan moo koy wax yow doo ko wax haza lii nag ak kidaa nanga ko feddali wala nga ne ub kidaa feddaleef na ko mu ne nag sunna yii ma jot a wax moom mooy sunna yi nga xam ne dafa feddali ko maanaam sunna la waaye dafa dëgër nga xam ne bàyyi ko sax dana waral nga sujjóot aw saar ak taxawaayam béral ak yelu jataay bu njëkk taay ju njëkk ak taay ju mujj ak seen ñaari jataay yooyu moom dafay sunna soo xam ne sunna su feddaliku la moo tax mu ne haza ak kidaa nga xam ne maanaam bàyyi ko sax dana tax nga sujjóot ba mu des daal takbiir bi allahu akbar bi ak sami allahu liman hamida ñaar yooyu moom bokkut ci sunna yi feddali ko waaye yeneen yi des yu mu wax yépp dafa bokk ci sunna yi feddali ko dana ko indi ca kanam tuuti am na bayitu benn waay indi ca kanam fam naan siinaani kaza jiimaani ta aani haddu taa aani addu sunani zamani bu ma juumati ak naa noonu la ko waxe dama xool ko siinaani kaza jimaani taa aani addu sunani zamani waaye fan la ko indeeti waay fa muy jàngalee voilà mi ngi ne fa muy jàngalee wàllu njumte siinaani kada jimaani ta ani addu sunani samani buñ ci àggee danañ ko leeral insha allah foofa la doon wax maanaam sunna yi nga xam dafa feddali ko wal baaxi aji des ja nag kal mandoo bi mi ngi mel ni ki lu ñu sopp fil hukmi ci àtte ba wala nga ne badaa feeñ na kal mandoo bi mel ni ki lu ñu sopp fil hukmi ci àtte ba nee na boo ci génnee sunna yi nag yeneen sunna yi des moom dafa am àtteb lu ñu sopp rek maanaam sunna la waaye nag nekkul sunna yu feddaliku lool nga xam ne bàyyi ko dana tax ñu ngi la sujjóot dalay war déedéet yëgut ci daraja jooju
iqaamatun mooy liqaam ba tey day bokk ci sunna yi bu dee saraa bi sax moom mi ngi koy wàññi moom mu ne liqaam bi nee na mooy fukkeel ak benn ci ni muy wàññee sujuuduhu akub sujuudam alal yadayni ci ñaari loxo wa tarafi rijlayni ak cati ñaari tànk misla rukbatayni kem ñaari bëtiwam booy sujoot nga teg sa ñaari loxo ci suuf teg sa ñaari tànk cati tànk ci suuf teg sa ñaari bëtiwam ci suuf teg sa jë ci suuf wala teg sa bakkan ci suuf maanaa juróom-ñaari cër yooyu nga teg ko ci suuf muy laal suuf nga defe ko noonu nii day nekk sunna waaye jëmmi sujjóot moom farata la loolu waxoon nañ ko waaye nga defee ko nii mu wax say loxo tege ci suuf sa cati ndëggu tegu ci suuf say bëtiwam tege ci suuf insaatu muqtadin ak noppik aji roy bi jëxrin ci ak beral bokk na ci sunna yi julli bu dee ne ilimaan dafay beral dafay jàng li muy jàng yow yaa ngi koy dégg lu mel ne tàkkusaan lu mel ne timis la wala gee wala fajar suba bu boobaa yow bu dee ilimaan la muy jàng yaa ngi koy dégg mi ngi beral daal bu boobaa da ngay noppi bu dee julli beral la da ngay noppi di ko déglu noppi googee ngay noppi day daal di nekk sunna kon ilimaan buy julli timis ñaari rakkaa yu njëkkee buy julli gee ñaari rakkaa yu njëkkee buy julli suba da ngay taxaw di ko déglu googee nga koy déglu day bokk ci sunna ya summa raddihi topp ak delloom alal imaami ci ilimaan wal yasaari ak càmmoñ ba in ahadun nem kenn bi yi nekk na ca càmmoñ ba nee na bokk na ci sunna yi julli booy sëlmal nga delloo ilimaan sëlmal ba ngay sëlmal junj ko ilimaan dafay bokk ci sunna yi kazalika bu dee ne am na ku nekk sa wetuk ndeyjoor astafurlah bu dee am na ku nekk sa wetuk càmmoñ te am lu mat ab rakkaa ci julli gi ba tey nga delloo ko sëlmal dafay bokk ci sunna yi kon foofu lim na fi ñaari sunna mooy yow kii nu mu tudd yow maamoom yow yaay ki ñu jiite yaay maamoom war ngaa delloo ilimaan sëlmal mooy sëlmal boo xam da nga koy delloo ilimaan sëlmal bu njëkk bi moom farata la mooy bi nga wëlbatikoo sa côté ndeyjoor bi ngay delloo ilimaan nag boobu sunna la ba ngay delloo ka nekk sa côté càmmoñ bu dee am na ku fa ne te am ab rakkaat ci julli gi ba tey day daal di nekk sunna bu dee amul ku fa nekk nag moom du ko jar wa zaidu sukoonin ak aji dolliku dal lil xudóori ngir teewlu ga ak dal muy ak tumaaniina moom dañoo waxoon ne farata la daluk cër yooyee nag loo ca dolli waaw loo ca dolli day nekk sunna waaw boo taxawee ba say cër dal nga taxawaatu diir nag diir boobee ngay dolliwaat day daal di nekk sunna waaye bi dal gi amee rek farata ja moom jàll na du ca dolli ko waat rek day daal di nekk sunna suturatu xayri muqtadin ak saatirus kurut ajuroy xaafa kook ragal na almuróora romb ga bu dee koo xam ne du ajuroy moom mooy ilimaan ak kenn kuy julli ñooñu mooy ñoo xam ne ruuñ kenn
kon ilimaan ak kenn kuy julli ñoom ñaar buñ ragalee ku leen romb dañuy wut saatir ñu teg ko seen kanam. Saatir mooy la ngay teg sa kanam ngir bañ ko la romb. loolee saatir soosee day daal nga def ko day daal di nekk sunna. day ne ragal nga ne mënees na laa romb. saatir nag waxoon na ne bëgg nañ mu nekk loo xam ne lu laab la, bëgg nañ mu nekk loo xam ne lu dëgër lay doon, bëgg nañ mu nekk loo xam ne lu mu gàtt-gàtt dana toll ne ab xasab, tey danañ bañ mu nekk loo xam ne dafay yëngatu wala muy luy def ay mouvement ay rey wala yu demee noonu loo xam ne mën naa yàq am xel. kon saatir sunna la ci ki bañ ku ko romb mu samp ko ci kanamam wala mu teg ko ci kanamam bu dee lu ñu teg la. jëhru salaami ak béraluk sëlmal ba. asalaamualeykum moom farata la, ab jataayam farata la waxoon nañ ko, waaye nag boo koy wax nga wax ko ci kaw ne asalaamualeykum ñu dégg ko, nga waxee ko noonu nga wax ko ci kaw, maanaam béral gi nga ko béral mooy nekk sunna, waaye jëmmi salaamaaleykum moom farata la mënta ñàkk. waaw salaamaaleykum joo xam ne dañuy sikk sàkk wax nga ko waxoo ko, loolu ñu bëgg asalaamaaleykum nga wax ci kaw ñu xam ne yow mii sëlmal nga, kenn du nattable sëlmal nga ak sëlmaloo. waaw boole ci sax wëlbatiku bañ séen ca sab lex mu leer nañu kat kii moom sëlmal na. salaamaaleykum moom kàbbaru armal moom yu mat di bàyyi xel la, di ko wax ci kaw te di ko gaawe. waaw sinon moom mën nga ci yàqi julli. kalimu tashahudi ak baati taaya ya. taaya de moom waxoon na ko yaakaar naa, ak doonte ne kii moom da ko lim sax ne attention achar fukkeel ak juróom-ñeenteel mooy baati taaya yi mooy attahiyaatu ba mu jeex. attahiyaatu lillah, zakiyaatu lillah, tayyibaatu salawaatullah, salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. waaw baat yooyu ñu nekk sunna. wa an yusalliya ak mu julli ala muhammadin ci muhammad, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moom lay def ca taay ju mujj ja. ba tey julli ci yonent bi googu yi day daal di nekk sunna. kon nee na mooy ñaar fukkeelu sunna yi ci nim wàññee nim limee. mu ne sunna leef na al azaanu noddu li jamaatin ñeel mbooloo atat ñoo xam ne dikkal nañ fardan farata bi waxtihi ca waxtoom wa talabat te ñu sàkku xayran ñeneen ñu dul ñoom. nodd day nee na bokk na ci sunna yi luñ sunnaal la. xëy na moom manees na ko bañ a boole ci julli comme liqaam ni mu jegee julli nga xam ne dañu lim sunnay julli boole ca liqaam. gis nga sax ba nga woon nee mu ne iqaamatul. nodd nag moom lim na ko, waaye nag kële moom da ko caa boole saraabale daal ni sax mooy fukkee rek mooy ñaar fukkee rek benn, waaye nag nodd moom mën naa nekk lu beru ndax dëgg la ci julli gi la aju, waaye nag dañoo xaw a am ab distance tuuti. jëmmi nodd ci boppam waaw day sunna. waaw du nodd day sunna ci julli de déedéet, jëmmi nodd ci boppam mooy sunna. bu ko defee ci kan lañ ko sunnaal? ci mbooloo moo xam ne dañoo dikkal waxtu farata, maanaam farata daa jot ci ñoom, waxtu farata tisbaar takkusaan timis gi ak suba, te ñu yaakaar ne buñ noddee
ñeneen ñu bokkut ak ñoom danañ dégg nodd gi ba tax ñu julli si nee na ñoom danañ sunnaal ci ñoom ñu nodd kon li ñuy noddal day nekk farata kon lu dul farata moom génn na dégg nga lu dul farata génn na da ngay gis ñuy nodd njël yooyu moom yuñ sopp la rek gis it lu mel ni àjjuma ñu noddu ñaari noddu waaye noddu moom lañ ca miin mooy defal ko farata boobu mooy sunna kon bu dee naafila moom kenn du ko noddal waaw doo gis fenn fu ñuy naafila ñu ne dañuy nodd naafila kenn ku am nodd moom xamaguma ko bala ñoo noddu waxtu julli wi ñu noddal daa war a jot ndax yow li ngay woote bu jotut naka ngay woote waaw kaay leen añ te añ bi pareegul déedéet na añ bi pare ba pare nga doog a woote kon waxtu julli wi na jot te it ñu am yaakaar ne buñ noddee ñeneen danañ dégg suñu nodd gi ñëw julli si wa qasru man ak wàññi koo xam ne saafara tukki na arbaa burudin ñeenti burut ñeenti barit zuhran tisbaar inshan ak gee asran ak takusaan ilaa xiina yahud ba waxtu wa muy dellusi koo xam ne dafay tukki te tukki ba mat ñeenti burdu nee na kooku danañ sunnaal ci moom dana nekk sunna ci moom mu wàññi tisbaar def ko ñaar mu wàññi gee def ko ñaar mu wàññi takkusaan def ko ñaar kon ñetti julli yooyu moom lañ sañ a wàññi bu dee timis kenn du ko wàññi bu dee suba it kenn du ko wàññi dana sañ a wàññi nag ba muy ñibbisi léegi nag burdu bi mu wax ñoom dañuy wax ne benn barid mooy ñeenti farsax ngay boole daldi am benn barid nga xam ne léegi kon ñeenti barid yi day nekk fukk ak juróom benni farsax ndax day nekk 4 fois 4 muy 16 farsax te farsax benn farsax bu ne mat na ñetti 1000 bu ko defee kon da ngay jël 3 nga fois ko ci 16 mooy farsax yi nga xam ne ñeenti burd yi mu la waxoon burd bu ne maanaam barit bu ne ñeenti farsax la kon ñeenti burdu yi day nekk fukk ak juróom-benni farsax te benn farsax bu ne ci fukk ak juróom-benn yooyu ñetti 1000 la bu ko defee kon ñetti yooyu 3 yooyu da nga koy jël nga diviser ko nga fois ko ci 16 mu jox la 48 boo demee ca Siraaju Saalik moo tax gis nga mu joxoon la samaniya wa arbaun 48 léegi nag jëmmi 1000 boobu bu wax dañoo wax ne dafa ëpp ñun suñ 1000 bii suñ kilomètre waaw kilomètre ak lu topp la moo tax boo demee ci li gën a siiw ñuy wax 72 kilomètres am sax ñuy dem ba 80 diggante ba ngay tukki fa ngay jógee ak fa ngay jëm bu matee loolu ci ab distance nga xam ne moom mat na juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar bu boobaa kon léegi sañ ngaa wàññi tisbaar sañ ngaa wàññi gee sañ ngaa wàññi takkusaan day nekk sunna ci yow
mu ne ilaahina yahud ba waxtoo muy dellu si mi màcc la nga xam ne war a as sukk naa nekk na ci gannaaw dëkkuwaay ya ilay jëm ci moom. mu ne kon bu génnee dëkk bi ba génn fi nga xam ne mooy dëkkuwaay yi lay commencé wàññi. buy ñibbisi it ba yegsiwaat foofu mooy in xadima nem ñibbisi na ilayhi ba ca gannaaw dëkkuwaay yooyu fa lay commencé matalaat. léegi tey par exemple ki nga xam ne dafay jóge Dakar par exemple waroon a dem Jolof wala waroon a dem Kaolack balaa mën a wàññi faw day génn Dakar lépp loo xam ne moom dafa taq ci Dakar ci da koy génn mooy Dakar ak banlieue bi dégg nga doo ko commencé wàññi nag doo commencé wàññi. buy ñibbisi it bu demee ba duggaat foofee mu commencé woon a wàññi day commencé matalaat waaw. dañuy bañ nga ne nga tëb rek par exemple yow tey nga jógee Dakar Plateau ñëw ba tolloo kër Mbay Fall léegi waxtu julli jot nga ne damay wàññi déet dañ naan la yow nag sëñ bi sa tukki moom tàmbalee guddi yow génn ko Dakar de waaw dégg nga génn. tey bu doon fu mel ne Touba da ngay dem ba yëg péage ba mu leen lay moom Touba moom mi ngi sa gannaaw waaw kon loolu du mën a ñàkk foofee nga tàmbalee wàññi it boo ñibbisi boo demee ba yegg si waat foofa da ngay commencé matal waaw boo doon wàññi nga ñëwaat ba kër Mbay Faal nga ne ah man daal yëgguma Dakar Plateau laa dëkk yëgguma julli jot nga ne léegi damay wàññi déedéet wax see dugg dëkk bi rek da ngay commencé matal. muqiimu arbaati ayaamin aji sax ñeenti fan ba tey yuti mu day matal. kon boo ñibbisee ba yegg si fa nga commencé woon wàññi da ngay matal. ki nga xam ne it dafa yéenee sax ñetti fan nga ne kat damay dem Touba wala damay dem Kaolack wala damay dem Jolof waaye yéene naa faa def ñeenti fan laa bëgg a wax 4 jours boobu waa da ngay matal waaw 4 jours yooyu dangay matal de waaw bu dee benn fan nga fa bëgg a def wala ñaar wala ñett waaw man daal daa am lu may lijjanti rek damay wàññi ko at amul problème foofu man ngay wàññi ba ngay ñibbisi waaye daal man fii kat dinaa fi def 7 jours ñu ne la ah kon boo nee cëpp rek dangay commencé matal. kon foofu lañ ci yam incha allah bu ñëwaatee ci dars yi ci topp mu jàngale yi nga xam dañ koo sopp ci julli mooy mandu ba tuha wala mandu buha yi ñu sopp ci julli incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.